waaw ñoo ngi nuyoowaat bu baax comme yéen moom fu ñu daje bu ñu waxee dinañ waxtaan ci politique loolu dañ koy nangu rek daje Idrissa Seck ak Ousmane Sonko nag man nag officiellement lu koy wéral amaguma ko gis naa nit ñi wax ko mais ci kaawu Idrissa Seck gisaguma lu koy firndeel ci kaawu Sonko tamit gisaguma lu koy firndeel du këyit guñ officialisé du kuñ xam ca parti ba tamit ku taxaw ne maanaam lii am na waaye nag luñ coow a coow la ba mu nekk actualité kon damay wax rek comme si que bu amoon maanaam ñaari anam yi am dafa am mooy bu fekkoon Sonko moo soxla Idrissa Seck dem seeti ko niñ koy analyser du bokk ak Idrissa Seck dem seeti soxla Sonko dem seeti ko jàpp naa ne Idrissa Seck ci boppam maanaam dafa am ñaari génn ba ñett yu mu def yoo xam ne benn bu ci nekk Sonko ko tax a jóg te gis naa ne amu ci ndam kon bu soppee stratégie damay wax ne c'est normal parce que boo seetloo biñ jàppee Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr moment bi Sonko di nekk ci prison bi Idrissa Seck def na sorti ba boo dégloo dëgg na mu doon waxee dafa mel ne ku doon xaw a sarse waale Ousmane Sonko ak di ko wax ne da ngay jégguloo boo waxee nii boo nangoo lii ma def lii nangam jàpp naa ne loola jurul njariñ lu bari boo xoolaatee le 9 juin mooy bi ñu waree def meeting fii ci tali bi dañ doon sànni glace ko ci mbedd mi mooy meeting bu xumb bari bi ñu invalidé liste Yewwi Askan Wi mooy bi Idrissa Seck ak ñoom nu mu tuddati ñoom ndaw si Aminata Mbengue Ndiaye ak ñoom ñooñu ñëpp ña nga woon toog defoon am ndaje foofu naan waaw nañ woote jàmm ci réew mi nangam ak nangam booba Sonko la doon waxal jàpp naa ne looloot lam jur bëriwul ndax bañ xëyee mitin ba fees na dell nit ña dégguñ ko yaakaar naa ne nag kon bu defee ñaari sortie yoo xam ne benn bu ci nekk di génn di gaarowaale wala muy wax lu leerut loo xam ne nii du ko jural njariñ amaana tey bu fekkente ne dafa am lu mu bëgg a wax Ousmane Sonko seen relation de may na leen ko ndax xawoon nañoo nekk coalition ñoom ñaar lu ëpp ay juróomi yoon yu ma mën a wàññi nekk daje nañ ko seesu Pape Diop bii kër Père Atapa Goudiaby ay réunion politique ay déclaration yoo xam ne ñoom ñaar ñoo doon ànd position bi yaakaar naa nag diggante bi lu fi soppiku ba Idrissa sañatu dugg kër Sonko tamit gisuma ko parce que jël na fi choix politique boo xam ne moo ko jëlal boppam dem ci Macky Sall waaye yaakaar naa ne moom ak Sonko gisuma man ci lu nëbb ak lu feeñ lu dox seen diggante ba Idrissa wërta mën a dem ci Sonko waxtaan ak moom surtout que nag ci moment boo xam ne moom dañoo wax ne day bëgg a génn léegi nag bu fekkee dem na ci Sonko tamit ñett rek laa yaakaar ne dafa war a mën a wut benn mooy amaana dëkk bi situation bi mu tolloon muy atte Mame Mbaye Niang bi xëy na mu ñëwoon doon ci waxtaan ak moom loolu mën naa nekk en tant que ku Macky Sall yónni wala en tant que mag mu baax mu gis réew mi nekk ci tension mu jóg waaye laa mu jàpp ne moom ak Sonko li leen wutale woon jeex na kon léegi ñoo bokkaat position kon war na maa mën a ñëw mooy dafa nekkoon ci Macky Sall te dafa mel ne tànk yi mu jël jamono ji tànki bàyyi Macky Sall la nekk ñaareel nag jàpp Macky Sall jàpp Sonko moom du yomb waaye bàyyi Macky Sall jàpp Sonko moom loolu yomb na jàpp naa ne loolu la mais bu amee tamit Ousmane Sonko moom moo toll foo xam ne moom li mu mën mooy ku ñëw maanaam da lay déglu soo ko waxee lu ko arrangé ngeen ànd ko boo ko waxul lu ko arrangé mu muñal mu maslaa ba nga dem mu nekk ca lam nekkoon mais yàpp naa ne réew mi moom léegi buntu kër Sonko moom incha allah bu ci kanamee businessman ak politicien ak sëriñ ak théâtre kat ak mbër ak ñëpp ay ñëw ndax nit koo xam ne boo demee ba àgg ci boo amee jàmm réew mi am jàmm boo yëngoo réew mi yëngu jàpp naa ne ku ne ci réew mi rek tey war naa mën a sol dàllam ñëw waxtaan ak yow ci lu concerné réew mi voilà.